bisimila li xew dem ci réew mi day doy na waar lool tribune yéene kaay ne déglu Ousmane Sonko bañ ko waroon a def kon ca tribunal ba dee daa mujj yàqu waaw daal di koy teg loxo nag teg ca allahu akbar moo tax toj ca démb kon mbir ma mitin ak sànnante ya ak fipp go waaw diggante Ndakaaru Njaay jël Joob Ziguinchor Ndar gee Jurbel Bignona ak yeneen gox l'observateur ne réew mi day bu doon mbër la dañ naan dañ koo door muy tatari kaw dëbu source ané ay pono yuñ taal ay bitik magasin Auchan ak ay station Total yoo xam ne day dañu koo caxat-caxatee daal di koy taal nag laa la wax dama ne la fitna gi démb foo ko nata weesu na ko ci biir mbedd yi lée tribune yéene kaay ne ko may ma yeggali gis nga Auchan ba nekk ca Castor HLM Point E Grand Yoff waaw dañ leen a caxat-caxatee laa la wax station Total yi tamit day gars yi wàcce nañ leen am na ci ñoo xam ne am nañu ay gaañu dee ak ñoo xam ne kon nañ leen a mujj teg loxo dama ne la taali pono sànni ay xeer toj grenade lacrymogène yéen naaw yéene kaay dee média gi ne ay image yoo xam ni laa lay wax nii gëj nañ koo gis ci mim réew ca 1968 nag laa la wax maar di taali waaw ca nguurug Senghor ga grève bu liggéeykat yaak étudiant yi waaw le quotidien yéene kaay ne àllarbay démb gi kay réew mi dañu koo doomu taal Ousmane Sonko day ñu nëbb ko jant bi lée ca section de recherche gendarmerie waaw parce que nee na ñoo da doon caxat-caxatee réew mi daal trouble à l'ordre public moo taxit manifestation yi kon metti na démb ca Ndakaaru Njaay jël Joob de ay mbër gros bras ay nervi yoo xam ne kon ñoo doon jàppale takk der yi way samba mbéte film opposition bi ak société civile bi day nee nañu danañu organiser ab marche tey enquête yéene kaay ne dama ne la réew mi de mu ni mu mel doy na waar Antoine Diome ministre intérieur waaw nee na duñu nangu ay débordement di fi am nag laa la wax Antoine Diome moomee ci 24 heures nee na loi rek force restera à la loi laa la wax duñu nangu kutaal réew mi de direct news de waaye milice mbër yi nga xam ne nag démb ñoo remplacé policiers yi loolee mooy lan suñu démocratie bi daal lañ jàpp boobu la daal di koy kutu dagg ko sànni ne ay mbër yoo xam ne dafa mel ni takk der yi démb ñoo leen doon aar di leen protéger ngir ñuy dóor ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Ousmane Sonko ay waay gi ne yéeni kaa gi ne waaye na gis nga bi mbooloo mi bëree riir ma bëri waaw mbër yooyee dee dañ na ñuul me daal di ko ndaw nag laa la wax ngir sauver seen bakkan waaw ay milice yoo xam ni mbër yoo xam ne kon ci Macky Sall mi la ñu far lii daal xam nga lan la ñuy fàttali tonton Macoute jamonoy Abdou Diouf yéeni kaa yi Pape Jogoy Faye bi ne Sénégal nag daa warul a dellu ginnaaw ci wàllum démocratie dellu jamonoy maam jël démocratie bi le kon daal di koy rey te démocratie boobee ngir ñu am ko waaw ay sacrifice la ci waa réew mi def de mbir mi ci lool na kon tega direct news ne xam nga lan moo ñu war a même bu doon ab dëmm wala ab njuuma moo jiite réew mi la warta def lu ko neex loo xam ne askan wi ànduñ ci dem si yàlla Jerry Rawlings moo ko doon wax Antoine Diome day ministre intérieur ci Vox Populi waaw nee na ñooñee nekk ñu ay gros bras de duñu ay mbër waaw évidence yéene kaa ne mais xoolal Ousmane Sonko da doon wuy ji ñu loxati ko ci biir otoom nëbb ko jant bi lée maanaam akam ak yelleefam la ñu jël kon football ko te ko nelay leese ko yéene kaay ne dëgg la mais da doon dem di wuy ji juge Mamadou Seck moom Ousmane Sonko mi lée kidnapping bu ñaaw lañ ko def un lâche kidnapping laa la wax te waa gendarmerie nationale di waa GIGN day ñoo ko enlevé ne ko coppet yóbbu ko ca section de recherche gaay moo taxit Ousmane Sonko ba yeggee waaw bañ koy laaj tontuwul enquêteurs yi laa la wax très bien pro merci pro Serigne Habib Sy Ibn Dabakh Malick naxarlu na complot bi nga xam ne kon moom la ñu def Ousmane Sonko ba pare nag wax nag sénégalais yi lée kan mooy Macky Sall da koo démasqué surtout Alaaji Malick bi ne maa ngi woo ndaw yëpp ngir ñu jóg dëkk buumu njaam gii nga xam ne dañ ñu koo bëgg a imposer par force loolee duñu ko def doomu Dabakh Malick ba day ci 24 heures nee na coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko de A à Z de la wax but ba but complot la te Macky Sall nag na ko leer ne teg nañu gàcce surtout Alaaji Malick bi ne Macky Sall na ko leer ne teg nañu gàcce laa la wax te tas na yaakaaru askanuk Sénégal gi lée ku jur doom deewoo barke Alaaji Malick la tee mooy yéene kaay ne bii mooy ñetteelu yoon Macky Sall di ko def laa la wax juróom-ñeenti atu yàlla bi nga ñëwee ci nguur geeg léegi taafalta loolu amul fen yu ñàkk fayda ay motif fallacieux lu amul Macky Sall daal di ci tëj ñi nga xam ne ñoom ñooy opposant yi gën a sérieux muy Karim Wade Khalifa Sall ak Ousmane Sonko mi tey nga xam ne nag mooy njiital opposition bi Ousmane Sonko moom bëgg a bañ il est le patron de l'opposition libération yi ne kay ne Sonko ne bañ ko yóbbee ca gendarmerie bale enquêteurs yi naan dañ koy jéem a laaj waaw xamal na ay avocat am ne leen lii dafay yomb trop Ousmane Sonko tontuwul dara même biñ ko laajee nan nga tudd tontuwu leen laa la wax Déthié Fall député ci évidence yéene kay waaw nee na ñi ngi woo toutes les forces de la nation nañ ñëpp jóg taxaw jàkkaarloo tojaange yi nga xam ne kon moom la nguuru Macky Sall gi lée daal di ko nekkee 24 heures yéene kaay ne nguur gu jeex la nguur gu jeex un pouvoir finissant parce que yow koo xam ne da doon wuy ji ci ab tuuma viol bu ñuy laam-laamee waaw ñu ëlbatiku naan la trouble à l'ordre public préfet bii ñu beete muy wax nag naan ay mandat d'amener ngir ne ko coppeta kenn du ma tànnal fan laay jaara maître Bamba Cissé ne te xoolal ca jamono joojee fekk na ñun wax nañoo ak juge bi ba pare ngir jël Ousmane yóbbu leesi ko yéene kaay ne ka moom salonga day Ndeye Khady Ndiaye waaw attakat bi tëju ko de waaye nee na ko
ko bul jokkooti ak Sonko bul waxati ak Adji Sarr dossier bi dootoo ci wax ci mbedd mi te sa biti bi sa salon bi day daal di tëj yow moom liggéey pare nga ca cey Adji Sarr bàjjo bi cey Adji Sarr bàjjo bi la tribune yéene kaay ne armée bi day dañu ko réquisitionné ne ko dikkal waaw Ziguinchor Saint-Louis ak ci yeneen i gox colonel Aladji Malick Diagne commandant de la zone militaire numéro 1 gouverneur u Ndakaaru day nee na ko indil leen armée bi ngeen jàppale takk der yi ay avocat Ousmane Sonko day ci Vox Populi waaw nee nañ leetar bi nga xam ne kon moom la fukki député ak juróom-ñeenti yóbbu woon te conseil constitutionnel gële looloo tax ba nguur gi daal di wutaat nag leneen lu ñu taxal Ousmane Sonko leetar booboo yàq seenug liggéey termine yéene kaay ne waa Sen TV ak Walf ak 2S day Babacar Diagne Sénéra waaw nee na leen lii ngeen di wane ni le bu dakulee danañ leen tëj lu tolloo ñetti fanu yàlla te boo leen insisté yat wa gën a dal waa Sen TV day ci évidence yéene kaay waaw xamal Babacar Diagne ak waa Sénéra ne leen waxoo leen fi tus waxoo leen fi dara lan mooy appelé à l'insurrection mooy taxaw def ay analyse mooy invité fii ay kilifa ci télé bi ñu wax seen xalaat ci coowal Ousmane Sonko loolu mooy insurrection loolu mooy woote ngir taal réew mi la waxoo leen fi dara tous termine yéene kaay ne ni muy éliminer ay adversaire politique day waa Macky Sall mi kat moo koy arrêté kat moo koy dëj ci àndam looloo jaral Karim Wade Khalifa Sall léegi nag Ousmane Sonko mi la kan moo ci topp moo jaaxal ñëpp bilaay bu yàlla ji ak sénégalais yi la ne Ousmane Sonko la Ousmane Sonko lay remplacer mënoo ci dara yéene kaay dee média gi ne président Macky Sall xam nga la war a xam ne nguur gi santul Sall Macky Sall moomul réew mi askan wi ci boppam ñooy boroom Macky Sall yow fi mu nekk nii xam nga lan moo la waral mooy yeggali sa ñetti at yi la joxe te dem parce que yow durée déterminée la la waa réew mi wax boo fi bëggee wut na contrat à durée indéterminée tax ngay jéem a éliminer kon say candidat yi nga xam ne ñoo la war a wuti yëpp yow daal loo ca góobee gar ko yow Macky loo ca góobee gar ko troisième mandat bi la war a leeral nit ñi waaye ak loo leeral troisième mandat bi leeral balaa ngaa dem yaag sa rakk ji Aliou Sall na ngeen leeral pétrole bi ba pare parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat tam dañ ko fiy tere